yalla yalla def dëgg dëgg ci rabilay yalla nangu suñu ak ak mawlana moy ke si xaybu may ci ak yalla jamal khalifa jamal jabotam jamal am ndoy jamal nabilay yeb yalla yalla keral nabilay yeb yalla yalla keral nabilay yeb yalla yalla yok nabilay yeb nabilay tabat yalla yalla ci ci febar ci ñoo tuugal leen ma ngi mbolo ni yalla yalla jamal leen Maman Soumia, Yann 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 Lord.
mission bi kon nak ñu ñu téw ñu yalla yalla fék ci li aajo te di leen jël jëf ñu ñaan ñu ko yoon yalla yalla jappalé leen ëpp solo ci doom aajo mo moy yalla kess kess té sa xol ba sétane bi ci amoy lu ëpp solo ci doom ni aajo moy yalla kess té do xol sa xol bi ba ñu lay ko daray tax ko dal ay sétane di dox sa bané ñu xol ne yalla ñu ñi nak lay yi yalla katta na suñu xol ba sétane amu ci yoon ah bu ñu dafa jox ko rek sétane da bay doole be te li ci la bokku te li ñu la ci la xéw dooli di la ñak ñewul lu ci yi événement am mu lay doon bu jara la tok ay dal ci sétane bu ko yoy yu sétane la tay ñi tay ñu tay nañu la yëp ñëw tay dafa la tay la ñu taal fi da ko ima da yaaka ni kon fi lu fess la mo lay dé am ñu am gatt nak am na ñu xana tane ñoo seen gatt na mo lay ñëw ko tax am na ñu ko ñi dañu ci bo ñi dañu febar yaa yaa la wëreul le ma ñu ñu ñoo def fet ay mag la ñu way mu wul ma ci wax la ni dé namu nañu li dé waye ko xamantene yow dara ko do wala ay yow tu fi ko jaka do sax kay me wala duma dem ci ben man yalla bax la ah non dé wallahi wallahi ci bir événement bi mo la namu ko ci événement bi di len ci xol muhammad si khalifa allah bi ardi mi jëfë won digal mi jëfë won digal mi dafa len li ay wa ka ko yabo tam le social. Anda si akhirat ak yaayam du baax
yalla yalla la war tan yi tan mu lepp lu ci ñaan ko sa ñoon day ci keur de nga fi sa yoy yow du julli fi sa wax yu yepp di ci sama message lay ndax place leer la place deugul leer teewu leer teewu deugul mo fi ne la ko la ci nak gëna baax rek kon nak ma sha Allah wa fi bay yalla defal ñu feugul ndax seen bay yi ñaxoon seen bay yi sonoon tay leen lay jëri yéen té ñu nekk digënté sama sama raw ak fi tay fofu bofu taxalé fofu yéen ci fi ay la ka sa li nga taxé ko xam ci digënté bi tuma ñu ak mo xam ci fi jox na ni gëna tuma wa ko fi yéen dem ngeen mag la ak ngeen dem ak place bo ba lu jëfé taxaw lu jëfé tax na ko fa taxaw ci fi yéen ñi sax tay pour taxaw fa dafa ñay rek ñu ñu sax ko mu jàngal lay mu daal def ko ñaari taxa escorte dañ lay escorte nga ñew dañ lay escorte nga ñew police mo lay escorte nga police mo lay escorte délégation officielle délégation officielle yi ñew rek tok waye ñew rek tok police yi sey magal police yi ñew ñew rek bu sey magal rek tag la fi xolal lool ndax magay yi place ba xolal fi ke sa li ke la tamon digël te xam lu neex tuma yi gisna sama mam sayyidina muhammad si leer amon na shirif fi